أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا محمد وعلى mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéenay bàyyi xel chaîne Daara J Vision la chaîne de nos valeurs ñu ngi leen ziyaara di leen baal àq tey tam di leen baal di jiital nuyoo ak ziyaara bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal yàgg ak yeggale ak mbooleem njabootu Cheikhul Khadim gi ak mbooleem xalifa yi nga xamee ne ñoo ne ci kaw suuf yëpp ñu ko daa waxee rek àjjuma bi bu jot seen émission bi ñu ànd ak yéen muy émission daara yi xam-xam ñu ànd ak yéen ci téereb Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim tey dañ ko seq ak suñu mbokk suñu jëwriñ moom daanaka xëy na kenn du ko laajte Cheikh Abdou Fatah ndax moom mooy émission boobu borom émission yarum ndaw ñi xam naa ne mbokk yi namm nañ ko waaye nag nekk ci ay yitte nekk ci ay xat-xat tey dem saa su ne waxtu ne yéen a ngi bàyyi xel di dégg aw turam ci liggéey bi donte que ne gaa sori na waaye nag teewut ay jëfam xalaatam lépp rek mu ngi wëcc ci chaîne bi kon nag di sàkk mbokk yëpp bu ko defee ñi ñaanal ko baax a baax di fàttali itam incha allah sunu application sur Play Store man ngeen ko am en même temps ni ñu ko doon waxee itam rek bu ngeen duggee ci Google Play muy Play Store ci barre de recherche bi ngeen bind Daara J Vision bu ko defee télécharge ko incha allah dana ci am solo ndax ci liggéey bi la bokk kon bu ko defee dañuy dikk rek ci dénkaane Cheikhul Khadim yi bu ko defee bàyyi si Abdou Fatah moom mu wéyal fi nga xamee ne fi lañ jamoon moo nekkoon juróom-ñaareelu bunt bi wala boog ñeenteelu bunt bi ñu ñëw ci juróomeelu bunt bi mu wax ne ci waxi sëriñ bi am na koo xam ne bi mu jébbaloo ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara la da koo tariloo fa man kaana yarju liqaa rabbihi fal ya'mal amalan saalihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada loolu ko sëriñ bi tariloo mu tari ko sëriñ bi ne ko loolii sunu boroom ma ci tane ndax li mu ci mën a mocc mënuma ko cee mocc siiw na bokkaale googu la koy junj di ko xamal ne sunu boroom moom mën nga koo bokkaale te doo tax mu génn ci yow ndax moo bind ñëpp moom ñëpp bari ay melo lool bari ay mbindeef lool moom sëriñ bi nag képp ku ko boole ak lenn mu bàyyi la ak loola li feek tuuboo ko ndax fi mu aw rek fi la ñu bëgg a jaarale ku ko nangul dem ku ko deful itam ku ko deful itam tooñoo ko sa bopp ngay tooñ ndax moom àgg na ba noppi sëriñ bi àgg na ba noppi wallahu alam kon bu ko defee dañu bàyyi sëriñ Abdou Fatah mu nuyoo ak mbokk yi bu ko defee daal di tàmbali incha allah sëriñ bi bismillah ok asalaamaaleykum wa rahmatullah Seydina Aliou Samb ginnaaw ak nuyoo ak sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu tamit mbokk yi nga xam ne ñooy safoo seen site Daara J Vision comme noonu ko Seydina Aliou waxee ci tàmbali bi rek di jéggalu bu baax tamit ci gëj gee teew fii ci barab bi te xam na tamit xëy na yittey jamono la ak xat-xat waaye du loo xamante ni lu ñu bëgg la wala dara naka noonu di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakhal Basir moom it di ko ñaanal yàlla suñu borom yàggal ab taxawaayam ak mboolem njabootuk Cheikhul Khadim gi yëpp ba liggéey bi nga xam ne naan na ko ci yoonu murit suñu borom may ko mu àggale ko te ànd ko mboolem rakkam yëpp ci bi jaahi Cheikh Ahmadou Bamba mbokk yi kon noonu ko Seydina Ali waxee ci tàmbali bi rek di jéggalu baax tamit ci wax yooyu nga xam ne ngi jàll ñi comme ni ko Seydina Ali waxee rek leeral yooyu am na solo bu baax a baax ndax Cheikhul Khadim moom mën na ne jàngale ne lépp ndax li nit ñi dund ci àdduna di ko jàppit coono tamit leeral na ci ndax boo demee ci Munawwirus Sudur mi ngi ci wax naan ci bayit nabaxtukum mahan ala kaddil bada li xab la an ara ridal mu abada maanaam mi ngi ñuy yee ci coono njëkk mu am lii mu am ndax ku ne xam ne ne daj na ab coono njëkk muy am lii mu am lépp muy liggéeyam bu rëy ba mu doon liggéey yàlla ñu ko yàlla gën a dolli ak payam moom Cheikh Ahmadou Bamba tamit ni ko Seydina Aliou leeralee ci téere boobu nga xam ne moom la Serigne Alaaji Mbàkke Xaadimul Xadim def muy téere bu am solo boo xamante ni nit ku ne war na koo fexee am di ko xool ndax ay njëriñ képp a ci nekk ay wax yoo xam ne nit ku ci sukkandiku rek te aw ca mën nga caa am ay njëriñ yoo xam ne dina la jëriñ ci àdduna jëriñ la ci àllaaxira comme noonu mu ko waxee tamit daana soññee bu baax moom Seexul Xadim ci ni ñu war a jàppee suñu dunduk àdduna ci jiitu mooy ab yar ndax nit ki moom mënoo am dara te awut ci bi yar maa ngi ko doon wax ci benn wax bu yàggul ne nit ki mën naa am daraja lool ñu boole moom ak darajaam toroxal nga am xam-xam lool ñu boole yow ak sa xam-xam toroxal nga am alal lool ñu boole yow ak sa alal toroxal waaye leen rek ngay am te kenn du ko mën a boole ak yow toroxal muy ab yar daana ko waxee daan ne na ngeen ku ci am koo war a yar na nga ko yar boo ko mënta yar nga joxe ko ñu yar ko te mooy yóbbu ci daara xëy na daal di waxee daan ne bu ko daara yarul adduna yar ko
bu ko adduna yarul bàmmeel ko te bàmmeel moom ku mu yar di nga yaru loolu waxee Seexul Xadim la joo xamante si nii nit ku ne yàgg na koo dégg muy wax ju am njëriñ wax joo xamante si nii nit ku ne war na koo jàpp jéem koo jëfe ndax ab yar rek mooy li nga xam ne moo mën a jàllale nit ki fu mën a àgg daana waxit tamit moom Seexul Xadim ne lu bon moom jigul kenn waaye day def ne nit ki bu nekkee ci lu bon ba lu bon xam ne yaa ngi ci moom da dafay def teg dem wuti say morom ne diggante boobu lu bon dem di wëri say morom nag ku la romb day wax ne kii lu bon li muy def jig na ko moom diggante bi la lu bon di bàyyi dem di wëri say morom ku la gis day wax ne kii lu bon li muy def jig na ko waaye saa su lu bon gisee say morom ba ñëw ànd ak ñoom indi leen diggante su gàtt ku la romb dana xam ne lu bon jigut kenn wax yaasu billah yàlla nañu yàlla musal kon loolu ab jàng la boo xamante si ni nit ku ne war na cee jële ay tegtal xam ne nit ki li nga nekk te bañ ko la ca fekk nga bàyyi ko loo bëggul rek ab sëb digg fekk la ca nga koy maytu ku baax mooy jotaay yu texee di ko man tadaaraka nag moom ku ne dégg na ko man tadaaraka li si xat faataa aw xaataa kon loolu njàngaleem Serigne Touba la moo xamante ni mu sell mu tege la waaye tamit nit ki mënoo jug rek ndimbalul yàlla suñu borom Serigne Abdou Khadir Mbacke jàmbaar ji da koy wax ne ndimbal jàmbaar amut kuñ dimbalee moo am kon yàlla nañu yàlla boole ci ñi ñi dimbale Serigne Touba tamit daana faral di wax ne nit ki ñetti yëf la muy xol bi ak làmmiñ wi ak cër bi xol bi am na dëkk bu mu dëkk am na dund bu mu fay dund làmmiñ wi am na dëkk bu mu dëkk cër yi ci des tamit am nañ ko daane xol bi ana lan moo di ak dundam mooy wéetal yàlla ana lan moo di dëkkam mooy wéetal yàlla ana lan moo di dundam mooy yéene wiiw bu saxee ci dëkkam bii du dund ci dund bii du tumuraanke du yooy daane làmmiñ wi ana lan moo di dëkkam mooy tudd yàlla ana lan moo di dundam mooy waxu yiw bu saxee ci dëkkam bii di dund ci dund bii du tumuraanke du yooy cër yi ci des tamit ana lan mooy seenu dëkk mooy lu war ak lu ñu sopp bu saxee ci dëkkam bii di dund ci dund bii duñu tumuraanke duñu yooy daane boo saxee ci waxu yiw ku la mën a bañ dana la mujj sopp boo saxee ci waxu yiw boo saxee ci yéeniw yiw ku la mën a bañ dana la mujj sopp boo saxee ci waxu yiw ku la mën a ŋàññ dana la mujj sopp dina la mujj tagg boo saxee ci jëfu yiw ku la mën a toroxal dana la mujj tagg kon loolu tamit tegtal la boo xamante ni nit ki war nay tënku chaque jour rek ci def lu baax ndax diw wax na ma li ma wax laa koy delloo buñ ko toppee yaakaar naa li olof di wax ne mbaam bu la wéqee nga wéq ko yéen a yam loolu tamit ab jàngal la boo xamante ni nit ki chaque jour rek wala saa su ne rek war naa mën a teg boppam ci yoon wu leer woo xamante ni bu jugee rek la mu war a def da cee aw def ko te du ci diglu dara di wax na ma li di wax na ma li te loolu mën nañ ne xëy na seen naa li loolu lu yàq jamono ji lu bëri ci la bokk kon xam naa wax ji moom xam nga fi ni loolu buñ ko xoolee day dem ci lu mel ne réseaux sociaux yi ndax jenn wax dafay jaar yow rek nga wëlbati ko tontu kooka kon day mel ne lii sëñ bi wax fii ne day mel ne loolu lay indil sëñ bi am njàngalem dafa tege dafa mat lool dafa mat lool waaye ab tënku rek la akub jaaj comme ni ma waxee léegi rek waxuma la sëñ bi waaye njabootuk sëriñ bi rek war nañoo mën a jël ci ñoom bind wax nañ ne dafa am ku mas a ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaat la am nañu wax ne Cheikh Mahamadou Lamine Diop Dagana la ne ko man yow may nekk ci alxuraan dafa maa tiital fekk mi ngi yor ab kaamil sëñ bi ne ko ubbil kaamil bi bi mu ubbee yem ci yow ma nadon kullu unaasin bi imaamihim nga xam ne kon ku tënku ci Sëriñ Tuubaa rek sag jàll dina yomb ci kaw nga xam ko xamin woo mooy lan sëriñ bi dafa bind ñu màgg gis ko mu jëf mag ñi jamononteeg ñoom gis ko mu wax ña jamononteeg ñoom dégg ko kon loolu tegtal loolu loo xamante ku tënku ci yoonu Serigne Touba rek sag jàll mën naa yomb waaye ci kaw nga xam ko xamin woon nag mooy xool mbindum Serigne Touba ak jëfinam te si jëfinu sëñ bi lépp dafa tënku ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn ko wallaay génn ko ndax bu dee roy téef la ñu bëgg wala exemple rek sëñ bi moom man na ko ba jeex kon loolu yaakaar naa nit ku sonn ci jamono yaa sonal sa bopp waaye nit ku mel na neen tamit yaa bëgg a mel na neen waaye bu ñu xoolee suñu moom rek doy na tegtal ndax ay nattom ku ne gis na ko moom Cheikhul Khadim ndax wax nañ ne am na benn barab boo xam ne dafa yàgg lool ba mujj mel ne yàggaayu barab bi daf koo sàppi nee na diggante boobu rek xalaat gi mu xalaat yàggee rek suñu borom teg ko ay méthodes yoo xamante ni lu mel ne ay xorondom wala ay melentaan yoo xam ne dañoo sam ci kawam di ko màtt te suñ te faxas benn ndox loolu lépp da koo jaayante woon ak boromam boobu la way na saktu bi sukri sika yata fala askuluho duri wa duri afala nee na bi mu waxee mu daal di far jàmbat ga wutal ko ak sant suñ borom daal di tegguwaat loola loolu nag
jàngal la ci mbindee fi ndax ki ñu topp mooy Cheikhul Khadim dara amuyu ko ci noflaay dara amuyu ko ci noflaay nga xam ne ay ak dund buñ ko toppoon tey ji di ko wax rek daanaka mën nañ ne buñ doon xëy di ci gont du dox ñu matal ko waaye dañ ciy jël li nga xam ne comme li olof di wax rek naan li xaj ci nag wi li duuf ci nag wi xajul ci cin li duuf ci nag wi xajul ci cin li loolu la ñu sukkandikoo rek di nuyuwaat tamit mbokk yi nga xam ne ñooy safoo seen site Daara J Vision tamit liggéey wax dëgg yàlla lu am solo la lu rafet la ñaan rek yàlla suñu borom mi nga xam ne moom la dara tawul mu gën ñoo dimbali bu baax ndax it nit moom boo jugee bëgg a jëm ci lu baax da ngay fexee xool ñu baax ña nañ doon aw nga aw ca ndax Sëñ Saliou Mbacke jàmbaar ji dañ ko mas a wax ne ko ndax Sëñ Tuubaa mënees na koo roy mu wax daan ne yombut de waaye roy ko dana tax a raw sax maas kon moom mën nañ ci dégg ne Sëñ Tuubaa kenn wërta toog fenn di wax mëneesu koo roy waaye roy ko moom dina tax a raw sax maas njabootam gi chaque jour wala saa su ne rek daanañ jàngale woo xamante si nit ku ci tënku wala nga aw ci rek sa jub mën naa yomb lool yàlla suñu borom nag mooy xool nit ku ko neex mu def ci ak jub waaye sax njàmbaaru bopp dana ci jàpp dana ci jàpp ba ci suñu soñe ba Mbàkke doomi Seexul Xadim nettali nañ ne ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci biir këram den tarbiyoo te leen daan bind leetar ci loxol boppam di wax comme di leen soññ ci wàllum jaamu yàlla ndax loolu tamit kilifa gu ne war na koo soññee sa njaboot yéen bind leetar ne leen sama liggéey bi maanaam di leen wax ne jaamu yàlla liggéey bi bu mu leen yàqal seen jaamu yàlla ku ko ci mën a boole tamit nga boole ko waaye ku ko ci mënti boole na nga bàyyi liggéey bi nga koy liggéeyal moom te sax ci jaamu yàlla loolu soññee la boo xamante ni kilifa gu ne wala nit ku ne war nga koo soññee surtout ñi nga xam ne ñoo yor seenu njaboot tamit war nañ cee gën a taxawaat bu baax di ci indi ay soññee bu baax di ci xar seen tànk tubéy ndax tamit nit ki moom li aju ci yow nga mën koo tuddee ne yow yaay jëwrinam à chaque fois rek lii la ci war mooy di ci sonn comme ni ma ko waxee loolu ci bayti Seexul Xadim rek leeral na yëpp la nga cee jàkkoonteel muy ab coono bu ko gis waaye njëriñul la nga cee amee ëllëg rek jar na gis ko kon Seydina li xam naa te li ma fi wax naan ku ñàkk jariñu loolu moo ci mën a bàyyi xel te itam day mel ne mbir moo xamee da nga ko yor te it ab coono jiitu ko ca day mel ne saa su tegee sa loxo rek doo xam noo koy def kon loolu daal mooy ak passif la maanaam loolu ñuy wax himma maanaam yitte jure yi moo koy may nit ki pas-pasu baatin lay doon nag nit ki yaa koy def ci sa biir xol nga xam ne lii da nga koo bëgg te dara du la ko yàqal waaw moom macha allah jërëjëf kon moom tabaarkalla am na sa lool xam naa mbokk yi moom di mel ne jotaay yu mel nii namoon nañ ko lool ñu ñëwee woon rek di ñaan mbokk yëpp daal si Abdou Fatah ñi ñaanal ko su ko defee daal suñu borom gën koo doole jàppandal bu baax a baax bokk nit comme nanga noonu tamit di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha waxoon naa ko tàmbali ndax mébét yu rëy yi nga xam ne mi ngi koy sumb lu mel ne université bi yaakaar naa tegum xel mi ajjum àllarba lay doon waaw loolu tamit wax dëgg yàlla lu am njëriñ la wax dëgg yàlla di ñëpp di ko ñaanal tamit yàlla suñu borom gën koo dëgëral gën koo kàttanal ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal maam Cheikhul Khadim rek ak kuréel boobu ñuy wax Touba ci kanam xëy na duñ mën a wax te waxuñ ci soññiwaat baax ndax weer wu ne 1000 francs moom lu yomb la ku ne war na cee xar tànku tubayam mbooloo la moom mu ba seef mu jóg ngir bëgg jëmale dëkkub Serigne Touba ci kanam te sëti Serigne Touba rek ñoo nekk ci biir ak taalibe Serigne Touba kon mbir la moo xamante ni comme ni ma ko waxee rek ku am 1000 nga joxe ku amut it nga noppi ca te bul sa xooy di wax ni lii du dara waral ñoom ñu jug sos te boole seen bopp di def liggéey bu am njëriñ kon loolu tamit lu am njëriñ la loo xamante ni nit ku ne war na cee jàpp war na cee bokk buñ ko jàppee nag du mbirum waa kër Cheikh Mamadou Fadal du mbirum waa kër Cheikh Abdoul Ahad du mbirum waa kër Serigne Bassirou du mbirum waa kër waaye mbirum mbooloom njabootuk Serigne Touba la mbirum mbooloom itam képp ku ab jullit bëgg lu baax rek sa mbir la ndax luy jëmee Touba sa kanam luy jëmee Touba ca kanam nit ku ne war na caa bokk yàlla na suñu borom defal ak xéewal aku mucc aku wér ba lépp luñ bëgg a liggéeyal seen maam Cheikhul Khadim suñu borom may leen ko ñu àggale ko seen teeg bakkan bi jaay Cheikh naa Cheikh Ahmadou Bamba amiin barke Cheikhul Khadim jërëjëf Cheikh Abdou Fatah ci jotaay bi am na solo lool macha allah yàlla barkeel te itam noonu ñu waxee ci université bi incha allah mel na ne 37 milliards mooy liggéey bi te 37 milliards moom du lu ndaw tey mel ne ba gars yi xayma dañ ne woon personne bu ne jëmm ñu ne 37 000 francs waxoon nañ limba waaye dama ko teewlootut nga xam ne kon képp ku ko yàlla mën loo nga yëkkati 37 000 francs yi dogal ko foofa yàlla mën naa dogal 37 milliards yooyu mën naa gaaw a mat kon bu ko def di ko fàttali bu baax a baax noonu ko waxee itam Touba ci kanam fi ne ni gox boo dem ña nga fa nen am na ak jàpp nal mën ngaa toog fi nga toog
def la ngay def waaw kay du la yàq at mi yëpp 12 mois yëpp 12000 francs 12000 francs te itam boobu ñu xoolee li ñuy dépassé ci connexion li ñuy dépassé ci crédit di ko dugal foo xam ne amul njëriñ moo ko ëpp foofu at mi yëpp 12 mois yëpp 12000 francs loolu tamit yaakaar naa ak tegtal la boo xamante ni yoonu njub moom comme ni ma ko waxee rek ñi ko bëgg a aw ña ngi ko aw yoon yi nag dafa tegaloo lool comme li ñuy wax ak saawo da ciy rax léeg-léeg ndax boo toppee yoonu jàpp na yaa ngi jëm fi nga war a jëm amaana sax mën ngaa dem ba jub ko waaye ñàkk a xam wala ñàkk a teg sa bopp ci njub dana tax ba njuuy rek ci ngay mujj loolu tamit ab safaan la boo xam ne nit ku ne war na koo daw ndax lii nuru dara te du dara dafay bëri loolu saytaane nag moo koy melal ci kanam nit ñi waaye comme yi xew léegi rek image maanaam day nuru dara te du dara xuy àdduna la rek waaye nit ki saa soo xamee li la yëkkati xam ni la war rek mucc ci àdduna mën na laa yomb wallaay ci àdduna mën te itam mel na ne fi ne nii xëy na li yàq jamono ji daa bokk ci ñun ndax da ngay am fooy bàyyi xel misaal di fa taataan ay waxtaan amaana ka fay waxtaan am njàngam dëgg demewul noonu comme suma classe gi rek wala boog na mu waroon sooboo ci sëñ bi xam sëñ bi dëgg defu ko wala mu dem jege koo xam ne xam na sëñ bi ndax moom day ñëw wax lu ko sopp su ko defee man mi nga xamee ne suñu ma soriwul da ngay jàpp ne kooku la may wax moom tubaarkàlla bu ko defee la fi ne nii moom ak yàqu gu bëree bëri lay jur macha allah waaye nag nit ki moom sonn ci dara sonn ci mbir dina ca tax a jëriñ waxuma la ak nag sonn ci wàllum caaxaan yi loolu moom loo ca sonn njëriñ la ci àdduna la yam njëriñ la ci àdduna la yam waaye te amul benn solo boo xamante si nit ki man war na cee sonn ba am jëlam ci bëgg a am li njëriñul àdduna rek la moom waaye njëriñul àllaaxira bëri wu ca njëriñ amu ca sax amu ca te it bu ñu xoolee fi ne nii suñu réew mi mel na ni fi ne moom képp ko caaxaan moom daañu la teg ca kaw képp koo xam ne moom ci dëgg nga ne nekk lu baax ñu teg la ci suuf loola nag moom yenn bay du gàtt yu ma kii yoon tamit maa ne damaa jàq man tey ci lii dig murit damay laajte sax tey lu di ak murit danaa tànn aw tur ma laaj ko murit sëriñ tàkk ko gaawal nga wax ma murit dangaa sóobu yaa raw te xam nga murit ku fiy fecc tey way ñu naa ko murit ku fiy bàkku di mbër ñu def ko murit ku te kuy jaamu buur bii ñu def ko dofit te kuy jàng xuraan ñu naa cam-camit macha allah tënk na lépp nga xam ne kon képp koo xamee ne yàlla dogal la yooyee yaa ngi ko doon bàyyi xel wala am nga noo ko daan am nooy def ak moom da nga xam ne kon bayit yi boo ko déggee da nga xam ne loola yow war nga koo wàcc te war li ñu wax macha allah kon bu ko defee xam naa kon dañuy yëkkati foofu jotaay bi am na solo lool ndax dañuy njëkkante ak waxtu yi bu ko defee di siyaar mbokk yi nga xamee ne ñooy faral di bàyyi xel jotaay bi ku ci mel ne Serigne Moustapha Absa Jaxate Serigne Moustapha Ñang ñoo ngi koy ziar baax te diwaan Dakar Serigne Diaw Sarr Touba marché Ocass moom itam macha allah Serigne Moustapha Samb Serigne Daara ci Touba Madina Kayel soxna Waalo Samb moom itam ziar baax moom Cheikh Abdou Moustapha Samb macha allah soxna Waalo ñoo ngi ziar soxna Ami Diaw Ndiaye suñu doomu bàjjan soxna Ami ñoo ngi lay ziar bu baax a baax Serigne Fallou Sylla moom yaa Bali Sylla Galas Bali moom itam ñoo ngi ziar Serigne Massi Serigne Mame Balla Der soxna Mbenn Seck Ndam moom itam ñu ngi koy ziar Serigne Mor Sank Serigne Mbaye Ndiaye ci diwaan Dakar Serigne Mbacke Diop ci diwaan Dakar Serigne Mbacke Sylla itam te diwaanu Ndakaaru yaakaar na su mu jumul Cheikh Abdou Anta Dia moom itam ñu ngi koy siyaare Serigne Salihou Ndiaye Serigne Cheikh Diom Daarul Khoudoss Serigne Moustapha Ndiaye itam moom Serigne Cheikh Ndiaye Abdou Rassakh moom itam ñu ngi koy siyaare bu baax a baax Serigne Khadim Dieng itam fuy bàyyi xel liggéey bi la ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax ak Serigne Moustapha Dieng macha allah émission dundal safar bi ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaare moom it jëmm ju am njëriñ wax dëgg yàlla nan ndeysaan moom itam ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax ak Serigne Cheikh Mbacke Xabban moom itam ca diwaanu Fouta moom itam ñu ngi koy wax ak mbooleem mbokk yi bàyyi xel ñëpp rek ndax buñ duggee ci lim duñ jum waaye dañu matal kon daal bu ko defee li njiitu loon suñuy kàddu rek di leen bàyyi xel itam application Daara J Vision ci Play Store bu ko defee mbokk yi mën koo télécharger di topp liggéey bu baax a baax kon si Fouta da ngay def ñaan dañuy yëkkati jotaay bi incha allah tabaarkalla sëñ Fallu yàlla suñu borom taxaw